K-Music. Bitim rew corona mi ngi feb feber bu ñepp di ciow daf ñu muju xagn lepp bu vie bi neena du top parce que bu jobul du am lu mu ciop ci tangé jappay père famille diminue suñu yelwani wul du ñu ciop jëlal say matu way pour moto virus bi joxonté loxo bu beuri bi solo say max way boy dox ci public bi éviter d'encolo bisi li dina seukat walu ko ñepp ñi bi nga seukër defal ko ñepp jëlal say antigène nettoy sa loxo assalamu alaykum doyna joxe loxo elen gën menañ len vacances yu beuri pour ngeen réviser tok les sen kër yi rassemblement lay bañ dem nga football yi bañ nga ndigal ba fekk fa police dina ni ñoo mëna jappalé état bi suñu togon suñu galé dem ba gouvernement bi joxe couvre feu 20 heures légui ñoo ngi suñu galé. I'm calm for my people, I'm calm. Oh, wow, wow. I'm calm for my people, I'm calm. La, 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 la. Calm for my people, I'm calm. Oh, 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 oh. I'm calm for my people, I'm calm. Calm for my people, calm.